laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibra Fall abdi baax la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall abdi baax la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Maam Sey Njaay abdi baax la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Maam Sey Njaay Sang Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah wa wa Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah di Cheikh Mustafa Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah la dal nga yëngo abdi baax la ilaha illallah la ilaha illallah la dal nga yëngo abdi baax la ilaha illallah la ilaha illallah la dal nga yëngo abdi baax la ilaha illallah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. la ilaha illallah Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.